salaamaaleykum yéen ñi suivre seen chaîne YouTube IELTS Center donc jotoon nañ jàng boo bëggee wax li nga xam ni da nga koy def bés bu nekk ban temps ngay utiliser waxoon nañ ni présent simple ngay utiliser te waxoon nañ ni saa yooy wax loo xam ni routine la routine mooy loo xam ne da nga koy def tous les jours donc présent simple ngay utiliser donc tey dañ leen di indil ay exemple de phrase ay phrasal verb lañ leen di indil phrasal verb moom mooy verbe boo xam dafa ànd ak préposition ok donc go verbe la bu ànd ak of donc dañ koy wax phrasal verb lañ koy wax ci anglais donc dañuy utiliser phrasal verb bi we going to talk about what you do every morning pour dire lépp li nga xam ni moom la ñuy def chaque matin dañuy jël une personne au hasard mu wax ñu li nga xam ni saa yu xëyee moom lay def donc bu ñu paree ci leçon bi ku ci nekk ci yéen man di nga mën a incha allah wax li nga xam ne moom ngay def saa yoo xëyee mën nga utiliser même exemple yi rek pour wax voilà après mën ngeen essayer def exercice ngeen def ko ci bind ko ci commentaire yi voilà bi ci njëkk mooy moom nee na my alarm goes off at 6 a.m. my alarm goes off at 6 a.m. ok loolu mooy sama alarme 6 heures lay sonné ok my alarm goes off at 6 a.m. mooy sama alarme 6 heures lay sonné I wake up donc alarme bu sonné 6 heures a.m. mu yeewu I wake up mooy ma yeewu ok I get up at 6:30 I get up at 6:30 donc 6 heures et demi lay jug ci lal bi donc mën nga yeewu wake up te jugugoo ci kaw lal bi am na ñoo xam ne bu ñu yeewoo dañuy tëddaat lu yàgg ñuy soog a jug ci lal bi ok bu fekkee da ngaa yeewu ay wake up ngay wax donc bu fekkee heure bi ngay jug ci lal bi ay get up at 6:30 donc kii alarmam 6 heures lay sonné waaye 6 heures et demi lay jug ci lal bi ok my alarm goes off at 6 a.m. sama alarme 6 heures lay sonné I wake up donc bu alarme bi sonné ma yeewu I get up at 6:30 6 heures et demi laay jug ci lal bi su ma jugee ci lal bi li muy njëkk a def moom I take off my PJs donc kii pyjama la soloon mu ni su yeewoo après su jugee ci lal bi dafay summi pyjama mën nga wax PJs wala pajamas ok ñaari benn la PJs abréviation bi la I take off my PJs ma summi sama pyjama after I have a shower donc phrase bi dañ ko fi def entre parenthèses mais bokkul ci expression yi ñuy indi after I have a shower su ma sangoo ba pare donc su sangoo ba pare lan lay def I put on my clothes mooy ma sol sama yére damay sol sama yére su ma sangoo ba pare donc I put on my makeup kii xam naa jigéen la donc bu fekkee day maquillage mu ni I put on my makeup donc ma def sama maquillage donc boo leen gisee exemple yi ñu joxe fii yépp présent simple lañ ko conjugué parce que c'est la routine mooy loo xam ne nit ki daf koy def bés bu nekk wala mu koy def semaine bu nekk wala mu koy def at bu nekk wala mu koy def chaque ngoon et cetera donc genre cas yooyu boo ko bëggee utiliser en anglais présent simple ngay utiliser jot nañ def leçon ci présent simple eggagul mais après dinañ ko continuer so talking about what you do every morning my alarm goes off at 6 a.m. I wake up I get up at 6:30 I take off my PJs after I have a shower I put on my clothes I put on my makeup ok donc nañu essayer def ay phrases ku ci nekk mën nga utiliser sax yeneen exemple ngeen wax ñu li nga xam ni saa yoo xëyee moom ngay def en anglais donc ku ci am question bu leen hésiter poser leen seen question incha allah dinañ ko répondre bi ci des mooy ñu leen di demander ngeen di wéy di abonné parce que défi la donc dañ bëgg am ay abonnés yu bari avant fin d'année bi donc actuellement nous sommes à 8000 et quelques donc bientôt 10 000
donc ñu leen di ñaan ngeen partager vidéo yi di commenter et puis abonné wu aussi suñu chaîne TikTok ak suñu chaîne Instagram yépp IELTS Center rek la boo defee IELTS Center di nga gis chaîne bi pour di ñu mën a suivre. À très bientôt. Bye. C'était votre cours avec Mr. Cissé.